asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax fas yéene ñëw indil leen ay vidéo bi nag vidéo yi nag maanaam li ñuy woowe domande trabocchetto laa ci fas yéene leeral ci argumento yëpp nag argumento 25 yi bu ci nekk am na ay demande yoo xam ni ay piège ay fiir ngi ci yoo xam ni boo deful attention mën na la daane ci quiz yi léegi nag ñu commencé tey ci definizione generale. Demande bu njëkk bi mooy bisogna usare maggiore prudenza nei confronti dei conducenti di triciclo a motore mu ne da nga war a usare maggiore prudenza mooy da nga war a gën a moytu da nga war a gën a def attention jëmale ko ci nei confronti mooy jëmale ko ci conducenti di triciclo a motore mooy ñi dawal triciclo a motore borom ñetti pneu yi yam moteur baatu triciclo yaa ngi ci dégg tre mooy ñett cicli mooy pneu tre ruote a motore loolu nag falso la ndax dafa am ci strada ci mbedd mi ñuy wooyee utenti deboli della strada mooy ñi nga xam ne ñoo gën a vulnérable ci strada bi mooy ñi nga xam ne ñoo gën a nekk en risque nga xam ne boo defee attention mën ngaa dal seen kaw mooy exemple mën a jox mooy par exemple xale xamul dara wala personne anziane màggat moo xam ne gisul déggut bu baax kooku boo defee attention buy jéggi mën naa bañ a xam ne sax oto ngi ñëw doone gravidanza jigéen yoo xam ne dafa toll diggante nga xam ne yenn saa yi buy jéggi mën naa yéex ak yu mel noonu yu bari personnes handicapées yooyu yu mel noonu yëpp ci personnes utenti deboli della strada ci lañ bokk ñooñu lañ war a usare maggiore prudenza jëmale ko ci ñoom mais pas conducenti di triciclo a motore è falso. Beneen dafa wax ne nelle aree pedonali possono transitare le biciclette mu ne ci aree pedonali mooy mbedd yooyu nga xam ni dañ ko organiser defar ko pour pédone yi kese dafa circuler nga xam ne oto waru faa dugg loolu mooy aree pedonali pedone mooy ki dox ak tànkam mu ne nag foofu biciclette war nañ fa mën a dugg è vero biciclette permettre nañ ñu dugg fa mais am na ñeneen sax yoo xam ne mën nañ faa dugg moo tax mu ne nelle aree pedonali possono transitare le biciclette i pedoni mooy ñuy dox ak seen tànk ñoom ñu tax sax ñu defar ko i veicoli a servizio di persone disabili véhicules yi nga xam ne handicapé la ñuy transporter mën nañ faa dugg i veicoli della polizia e gli autoveicoli dei vigili del fuoco véhicule police auto police ak sapeur pompier mën nañ faa dugg ñoom mën nañ faa dugg lu tax ñoom ñu war faa dugg par exemple bu problème amee ci biir arrêt pédonal bi comme nit daanu ambulance war ko jël si faw ñu may ko mu dugg loolu mel noonu moo tax mu ne ñoom mën nañ faa dugg. Bisogna lasciare liberi gli ingressi delle abitazioni private in caso di formazione di code di veicoli mu ne da nga war a lasciare liberi mu ne da nga war a bàyyi mu libre da nga war a bàyyi mu libre li ingressi mooy buntu ingresso mooy buntu delle abitazioni private buntu kër yi abitazioni private mooy sama kër sa kër foo xam ni c'est privé mu ne da nga ko war a bàyyi mu libre in caso di formazione di code di veicoli fekkente ni code di veicoli dafa am maanaam tali bi dafa xat embouteillage am oto yi di dox ndànk di avancer mu ne boo ñëwee ci buntu kër waroo caa taxaw et falso parce que lu tax mu ne falso mooy tey yow boo duggoon ci dëkk ay kër yu baree fa nekk léegi nga ne doo taxaw ci benn buntu kër te tali bi xat kon doo dugg ci dëkk bi wala kon da nga taxaw ba oto yi romb lu yàgg nga soog a dugg te loolu day yeex day metti kon da ngay avancer rek li ñuy bañ mooy dara xewul nga ñëw gaare ci buntu kër. waaw mais taxaw fa rek pour mën a avancer pour sa kanam libre nga avancer loolu moom amul problème moo tax fii mu ne la bisogna lasciare liberi gli incroci li nga xam ne moom nga war a bàyyi mu libre mooy incrocio intersezione mooy croisement incrocio boo ñëwee ci digg bi taxaw oto di ñëw droite wala oto di la dikkee gauche nga taxaw ci digg bi da ngay baare seen yoon moo tax booy dox ba ci incrocio tali bi xat mënoo ko jéggi complètement da ngay xaar ba sa kanam libre bu baax nga jéggi complètement mais mënoo ñëw ci digg bi taxaw fa kon boo ko defee da ngay baari yoonu ñi jóge droite ak gauche. Passaggio a livello tamit waroo cee taxaw da nga ko war a bàyyi mu libre lu tax boo fa taxawee fenn train bi fekk la lu fi train bi fekkee musiba am. Binari del tram yoonu tram bi da nga ko war a bàyyi mu libre moom tamit comme passaggio a livello. Attraversamento pedonale ciclabile mooy fi pédone yi jéggee ak borom vélo fi ñuy jéggee tali bi seen attraversamento yi da nga ko war a bàyyi mu libre. Les emissioni laterali buntu mooy fi ñuy jaar bu dugg ci tali bi mooy par exemple corsie d'accelerazione ak ay confluenza yu mel noonu da nga ko war a bàyyi mu libre wala ca taxaw ma non le abitazioni private waaye nag abitazioni private buntu kër yi moom bokkuñ ci. Nella strada rappresentata mu ne ci strada bi ngay gis nii ci mbedd bi ngay gis nii la corsia centrale è a doppio senso di circolazione
attenzione alla parola corsia mu ne moytul bu baax fii baatu corsia. Una corsia non può mai essere a doppio senso di circolazione, è falso. Li mu waroon wax mooy nella strada rappresentata la carreggiata centrale mooy li ngeen xam ni moo dox ci diggante bii nii waaw loolu mooy carreggiata centrale mu ne di norma ci yoon moom mën na nekk a doppio senso mais la corsia centrale non può essere a doppio senso moo tax mu ñëw fi ne l'attenzione alla parola corsia, la carreggiata centrale è di norma a doppio senso di circolazione ma non la corsia. Fanno parte della carreggiata le corsie di emergenza delle autostrade. Jàngoon nañ ci leçon yi ci ni maanaam strada carreggiata corsia di emergenza bokkul ci carreggiata. Corsia di emergenza bokkul ci carreggiata. Corsia yi bokk ci carreggiata mooy corsia normale wala corsia di marcia noo ko mën a woowee baax na wala corsia di sorpasso mais corsia di emergenza moom ci pegg bi lay nekk nga xam ni bu ambulance bi doon ñëw bu accident amee ambulance doon ñëw wala policier yi fa la ñuy jaar pour ñëw mooy gën a gaaw ci ñoom bokkul ci carreggiata bi. Il passo carrabile permette ai veicoli che circolano su una strada pubblica di accedere ad un'area laterale adibita alla sosta. mu ne lu ñu woowee passo carrabile day permettre ay véhicules yoo xam ne dañoo ne ci mbedd mi strada pubblica ci mbedd mi di circuler bu fekkee dañoo bëgg a dugg ci garage bi ci passo carrabile la ñuy jaaree pour dugg ci garage bi. È vero passo carrabile loolu lay permettre pour nga dugg ci garage nga jaar ci buntu boobu pour dugg passo carrabile nu ñu koy amee nekkul ni buntu kër yëpp wala buntu garage passo carrabile attention passo carrabile day am autorisation da ngay dem commune ne man dama am buntu kër goo xam ni fa laay duggee pour dugg sama garage bëgg am autorisation commune bi pour kenn mën faa kenn bañ faa gaare nga xam ne day libre toujours ñoom ñu defal la autorisation boo xam ni numéro autorisation moo ciy nekk ak turu ente bi la ko jox mooy bu dee commune moo la ko jox ñu def comune di Milano wala Brescia numéro autorisation numéro 45 55 ça dépend après nga dem taf ko ci buntu kër googu ci passo carrabile bu ko defee mu daal doon ab passo carrabile oto yi di ko romb mais duñ taxaw ci foofu duñ fa gaare ndax boo ñëwee yow nga mën a am foo jaar pour dugg ci biir. waa mbokk yi kon argument bu njëkk bi li moo ay demande am incha allah ñu jàll ci beneen argument bi.